xoolal Garga Mbossé c'est tellement toxique feuille bi dég bi rek bu la jamee mara détail mais meññant bi buy ñor nga lekk ko mu saf suukar te nag wéradi gi ngeen boole ceeg di fajoo yi ñu yàlla digal mu ngi bi fan yi dama dem sama néeg ba ku fa dugg doo am foo toog ndax lay duur maa ngay wut lu lay duur tabarkalla maa ngay wut mbër boof waaw maa ngay wut laneen caxat amul benn fatigue buy nekk ci nit te du ñaar mën na koo dindi laalu guy wala mbuumum caxat noo koy dosé wante nun nag léegi fajootunu parce que boo dee togg mbuumum caxatit topp ngeen publicité ak télévision ba bu teyee ñu ne la cube jumbo ëllëg ñu ne la cube bu Maggi nga dem fab produit chimique yooyu def ba boo koy lekk léegi yow lu neex sa gémmiñ ngay am mais dootoo am garab parce que bërki démb maa ngi ci dem ba def ci benn recherche ci garab bi ngeen di tudde xottu butéel moo gën gaaw ci faj asma garabu xottu butéel dafa faj asma bu fekkee da nga amee bronchite moo ci gën a gaaw mais gis nga tige bii téye xob yi poison la moo tax soo ko bëggee utiliser la téye xob wa da ngay xar xob wi ñaari boor côté bi fexeel ba tige bi bu mu ci ànd nga jël ko nag nga baxal ko boo koy xooj di dee da nga koy baxal ba mu ñor nga def ko dute di ko naan nga xool kéemtaanu yàlla benn garab bi am ci loo xam ni boo ko naanee léegi mu faj la waaye li ci def boo koy laal di wujji sa borom yooyu yëpp ngeen am ci it doomu senjeñ waxuma reen bi doom bi intoxication bu mu mënul faj amul doomu senjeñ boo ko tojee day xaw a yor forme café nga saaf ko boo ko saafee ba mu boo koy saaf nag ni ngay saafee café nga koy saafee nga doo ko saaf ci suuf ci weñ rek nga koy saaf boo ko saafee ba mu ñor nga dëbb ko ba mu mokk soo demee ba yëg ci sa yaram intoxication wala infection nga di ci tibb lu tolloog xotti gerte di ko def ci sa dute wala sa café di ko naanaale ngeen bàyyi suukar ak yàpp bàyyi leen suukar te ngeen bàyyi yàpp parce que suukar bu ñu ko jëlee ci kaan bi wala ñu jëlee ko ci betterave bi gundu xataal ko ba mu cristallisé léegi soo ko yàggee lekk rek di nga dem ba sa pancréas bi dootul mën a sécréter insuline bi nga xam ni moo koy digérer diabète ubbeeku li tax ñu lay tere suukar bi du suukar bi dafa baaxul ci yow mais li ko daan reesal moo nekkatul su ko defee soo ko jëlee nag foie bi daf koy jël yóbbu jox ko rein yi su demee du ko mën éliminer mu retourné waat nag ñëw nekk toxine ci sa kaw di la bëgg a rey bàyyi leen suukar ak it bu ngeen dee baxal saxaw ngeen def ko xob yu yem waaw boo ko miinee dana dem ba mooy dàq bi saf suukar yàpp nag waxuma nga bàyyi ko totalement mais bu ko lekk bis bu nekk lu tax parce que estomac bi pour mu digérer ko effort bu rëy lay def te comme estomac amoo ci ñaar benn rek nga ci am bis bu crevé nga toog ballonnement di la bëgg a rey géex di la bëgg a rey naan ngeen a naan phosphalugel ba nirootu leen nit te phosphalugel mais miel moo ko gën a efficace lem day faj góom boo ko diwee ci plaie 3 fois mu regret lem day faj bay faj góom boo amee plaie bu të taab bu lànk bañ a ñor diw ci lem ñetti fan mu dem ulcère boo ko amee def kiiru lem pendant 1 mois dootoo ko yëg ni yàlla moo ko wax wa awxaa rabbuka ila naxli wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibaali buyutan wa min alshajari wa mimma yaarifuun summa kuli min kulli samaraat fasluki subula rabbiki dulalan yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas wa rahma. N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Ëttu Mame Cheikh TV.